mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. voilà ñu ngi fii ci salle d'honneur bi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy suñu sëriñ tey teewal fi waa kër sëñ Alpha Thiombane yaakaar naa sëñ Malick kenn door ko présenté sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waa Morolan TV ak waa BNFM. ñu ngi lay fay. ginnaaw bu ñu muslu ci seytaane ak bakkan ñu ngi lay fay. macha allah mel ni tey jii yéen délégation bi nga xam ne ñoo jóge Daaru Alpha Thiombane ci guddi tey bi nga xam ne moom la ñuy sargalee ki nga xam mooy Serigne Alpha Thiombane tey jii ban kàddu ngay mën a wax comme ngay jàkkaarloog say taalibe bi tey. waaw sant yàlla bu baax a baax ginnaaw def nañ koy ati at yaakaar naa ne bu ñu dellu see fii tey di ko def dañuy am kontaan ak mbégte boo xam ni dañ koy delloo ci mbokki taalibe yi ak soppi yi ndaxte bis bu melee nii rawatina mbokk xarit soppe organiser ko ngir réyal sa wayjur wala wane sa maam yaakaar naa ne amul ju leneen luñ ci war a mën a yëkkatee lu dul kàddu mbégte kàddu sant kàddu am xel mu dal ndaxte li mooy wane image ba nga xam ni moom la góor gi daan liggéey ci dundam moo di defar nit te kilifa bu defaree nit ba nit ki jariñ ki mu defar ba mu jariñu war na mën a wane kilifa gi su ko defee mu wax ci ay jalooreem mu wax ci jaar-jaaram ñi xamul te tële woon yoon boobu ñooñu xam ci dara moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di am kontaan ci loolu ndaxte ku liggéey ba noppi bu wàccee rek am na ku ma wàccal waaye nag ki mu wàccal boo xamee liñ ko bàyyil war naa mën a sargal bis bi moo tax ñu nuyu ci monsieur le maire bu baax a baax di ko ci yaatal xel mu dal ak ñaanal ko yàlla ci li nga xam ne moom la defal taalibe yi ndax képp kuy taalibe Serigne Alpha rek boo déggee bi la kàddu da ngay sawar da ngay am kontaan waaye da ngay am mbégte waaye da ngay am bu dee nite woon nga benn da ngay yokkaat sa bopp xam ni ñu ngi lay wane ci àddina bi waaye ñu ngi lay wane ci média yi waaye ñu ngi lay boole ci dëkk bi kon sant yàlla bu baax a baax. gannaaw monsieur le maire yaakaar naa comme ni mu ko waxee nee na ki nga xam ne mooy Seydina Omar Thione yaakaar naa moo xalaat bi ci moom la jóge te boobu ba léegi lu dem ba am 7 ans te yaakaar naa lu yàgg la Seydina Omar tey lan nga koy wax. waaw Seydina Omar moom wax ci moom sax damay xaw a tële wax ci moom ndax dama bokk ak moom sama yaay papam mooy sama magu yaay kon wax ci moom mën naa ci cof lu tuuti rek li ñu bëgg a wax ci moom moo di ñaanal ko lii ndax initiative bu baax la te nit moom arab dafa wax ni wa aynu rida an kalilatin an kulli aybin walakin aynu soxli tubdi masawiya ne nit ki bu fekkee daf la xool bëtu bëgg naa la du gis mbañeel ci yow lu baax rek lay gis ci yow waaye walakin aynu soxli tubdi masawiya bu dee nit ki daf la xool bëtu bëggu la doo gis mbëggeel ci moom waaye moom du gis mbëggeel ci yow ndax li mu gis ci yow mooy safaan la kon nag ñaanal ko yàlla rek li nga xam ne it moom la bëgg it mooy kii Serigne Alpha ñu gisee ko beneen place mu rafet méngoog jamono kon ñu ngi ko ci ñaanal yàlla bu baax a baax di ko ci gërëm it di ko ci gërëm. macha allah kon bi ñuy nee guddi Seydina Mohamed tey ji ñu dar jëlee ki nga xam ne mooy Serigne Alpha Thiombane yaakaar naa sëñ bi aussi luñ ciy tegaan mooy gàmmu gi defe naa data nañ ko. waaw alhamdulilah gàmmu gi data nañ ko. ñu Serigne baa ngi ko datee le 10 février. le 10 février. monsieur le maire it amoon na fi taxawaay bu rëy ci gàmmu gi. ak yeneen mbokk mi nga xamante ne ñoo ci doon taxaw di jàppale Serigne bi. ñu ngi leen ci lancé waat message boo xam ne am nañu yaakaar ci ñoom ni sax dégg nañ ko te bu ñu woon lancé wul woon message sax. dañoo bokk ci njabootu sëñ bi war cee def seen i doole. ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. yàlla defal leen jàmm. yàlla dëgëral leen ba ñu teew ci ak jàmm. macha allah le 10 février mooy bésu gàmmu. waaw le 10 février mooy gàmmu gi ren incha allah. macha allah liñ ci mën a wax aussi tamit loo xam ne mën a jóge ci yow lu jëm ci wàllu liggéey jumaa Daaru Alpha aussi ban tey jii lan ngeen ngi mën a wax ci liggéey bi fan la toll ak bi mu tàmbalee léegi. waaw liggéeyu jumaa Daaru Alpha tàmbali na depuis daaw wala daaw jéeg waaye. commencé woon nañu gis avancement ci commencement bi waaye fi ñu toll ni mën nañu wax ne xel dalagul waaw ndaxte koo xam ne da nga war a yëkkati jëm ca kaw ba léegi lent bi jógagul kon wala séenage bi jógagul kon
xel dalagul foofule waaye nag ñaan yàlla lii ñuy wax ni man bana allahu masjidan bana allahu lahu baytan fil janna waxuñu ni da ngay tabaxal yàlla jàkk bu mat sëkk nga doog a am kër ci aljanna bana allahu mooy sa juróomi dërëm sama juróom fukki dërëmu keneen buñ ko boolee bu yàggee mu doon juma waaye jëf boobu nga jëf la yonent bi di fayee waaye moom la yàlla di wax ni ku tabaxal man mii ku ma tabaxal néeg ci aljanna wala néeg ci àddina wala jumaa ci àddina wala jàkk ci àddina bu yomal xiyaame dina la tabaxal néeg ci aljanna léegi nag ñu ci lancé waat mbokk yi xam naa ni seen doole matewu ko waaye yaakaar dafa foor yaakaar ni mu fooree moo di ki ko fi tegoon daf ko tegoon pour ñun kon de bi fi nekk de xaw naa ñàkk méngoog jamono ñu bëgg mu méngoog jamono te li koy tabax yombul waaye nag li monsieur le maire di wax chaque jour bu ko ci nekk indi woon benn saako ciment wala benn fer yaakaar naa ni kon dinañ weesu fii kon nag ñu lancé war appel bu baax a baax di ñaan mbokki taalibe yi ak sopp yi ak képp koo xam ne safoonoo Serigne Alpha ñu xam ne jumaam wala jàkkam si la ñu nekk ba léegi ñaanal ñëpp nekk macha allah ñu ngi lay gërëm de sant. maa ngi leen di gërëm bu baax a baax Morolan TV yal na yàlla yokk leen def ko télé yu mag a mag ba ngeen ci gis seen bopp bi jaay Seydina Muhammad kontaan nañ ak waa BNFM kontaan nañ lool jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.